yéen télé Baye fu ngeen mën ci nekk fond baa ngi ni taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fuñ daan sonne di ko dajale addiya pour chérif yi nangam ak nangam ak nangam yooyu yëpp fond bi tëj na ko def na ko taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri donc bon fond bi daf fee war a nekk maa ngi leen di wooyee ñëpp taalibe yëpp ñu xam ne fond bi digalal Baye la ah digalal Baye la maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baye maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baye yëpp itam gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku liggéey pour taxaw liggéey pour wane ne mën nga dara mën ngaa yokk dara loolu moo tax a jóg fond bi am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko école bi ci la bokk sëriñ gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk kuy tabaxu nag foog nga am dara kuy am dara nag yaay génne dara te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon man maa leen ko wax waaw du man maa ko wax sax waaye Baye moo ko wax. fond bii nag yëkkati nañ ko ngir Baye heure bi ñu ko def ci Medina sos ko ci Medina te heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. li Baye gën a fonk ci àddina mooy jumaam ji ak école am bi te jumaa ji man boobu mën naa koo seede ndax daaw ci heure bii nii mun nañ ma indilee ci 10 millions boobu ba pare jënd ci itam lu mat fukki climatiseur yu armoire yu taxaw yi loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi muñ ci dimbale mu gaaw kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk kon kuñ ci oo rek war ngaa def. yéen télé Baye fu ngeen mën ci nekk fond baa ngi ni taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fuñ daan sonne di ko dajale addiya pour chérif yi nangam ak nangam ak nangam yooyu yëpp fond bi tëj na ko def na ko taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri donc bon fond bi daf fee war a nekk maa ngi leen di wooyee ñëpp taalibe yëpp ñu xam ne fond bi digalal Baye la ah digalal Baye la maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baye maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baye yëpp itam gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku liggéey pour taxaw liggéey pour wane ne mën nga dara mën ngaa yokk dara loolu moo tax a jóg fond bi am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko école bi ci la bokk sëriñ gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk kuy tabaxu nag foog nga am dara kuy am dara nag yaay génne dara te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon man maa leen ko wax waaw du man maa ko wax sax waaye Baye moo ko wax. fond bii nag yëkkati nañ ko ngir Baye heure bi ñu ko def ci Medina sos ko ci Medina te heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. li Baye gën a fonk ci àddina mooy jumaam ji ak école am bi te jumaa ji man boobu mën naa koo seede ndax daaw ci heure bii nii mun nañ ma indilee ci 10 millions boobu ba pare jënd ci itam lu mat fukki climatiseur yu armoire yu taxaw yi loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi muñ ci dimbale mu gaaw kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk kon kuñ ci oo rek war ngaa def. Diplomatie commune, les Nations Unies n'auront aucun choix. On leur donnera 3 mois pour mettre de l'ordre dans leurs affaires et nous donner un siège de membre permanent avec droit de veto. Si on avait ce siège, Kadhafi ne serait pas assassiné. Parce qu'ils ne pourront pas avoir une résolution pour leur permettre, comme l'a fait Sarkozy et l'OTAN, venir détruire un pays africain comme la Libye et nous créer le problème du Sahel qu'ils nous ont créé aujourd'hui. Mais on les a laissés faire parce qu'on est faible au Conseil de sécurité. On n'a que des membres non permanents. Pourquoi l'Afrique ne veut pas avoir un membre permanent en s'unissant? Pourquoi? Quel est le problème des Africains? Ils disent, oui, mais qui va nous représenter? Le Nigeria est la première économie du continent. Le Nigeria est la première puissance démographique du continent. Le Nigeria est un pays riche. Si le Nigeria accepte, non pas de représenter le Nigeria, mais de représenter l'Afrique, nous pouvons lui donner le mandat d'aller siéger comme membre permanent avec le drapeau de l'Union africaine derrière lui, et non pas le drapeau du Nigeria. C'est des questions techniques qu'on peut régler assez facilement. Donc nous avons besoin d'un siège de membre permanent au Conseil de sécurité.
Nkrumah dit monnaie commune africaine, Banque centrale africaine. Kadhafi l'a dit, vous avez vu ce qui lui est arrivé. Nkrumah l'a dit, vous avez vu le coup d'État. La CEDEAO dit monnaie commune, l'éco, 2020. Et quelqu'un vient de l'extérieur et dit à la CEDEAO, c'est OK, vous pouvez faire l'éco, mais nous allons vous garantir votre monnaie, nous allons vous donner une équivalence, etc. C'est incroyable ce qui se passe. Ces pays extérieurs-là ne font pas partie ni de l'Afrique ni de la CEDEAO. Et que font nos dirigeants? Ils renvoient le débat à 2027. Qui leur dit nous voulons une monnaie africaine commune demain matin? Nous ne voulons pas attendre 2027. Parce que regardez la crise aujourd'hui monétaire. Le dollar plonge, le dollar monte, l'euro plonge et nous on paye en euros. Donc aujourd'hui le dollar coûte plus cher à cause de notre franc CFA. Nous ne pouvons rien faire, tous les prix augmentent, nous sommes dans des difficultés. Pourquoi on ne peut pas avoir une monnaie commune africaine? Au moins une monnaie commune de la CEDEAO, en attendant d'avoir une monnaie commune continentale. Nkrumah avait raison, Cheikh Anta Diop avait raison, Cheikh Ibrahima Niass avait raison. Citoyenneté commune africaine, diplomatie commune africaine, armée commune africaine, commerce extérieur commun africain. Au lieu que le Sénégal vende son pétrole à 100 francs et un concurrent africain vend son pétrole à 50 francs pour concurrencer le Sénégal, on arrête ça. On a le même prix dans tous les pays d'Afrique et on défend notre économie ensemble. Chers amis, Louis Jotna, il est temps que les Africains arrêtent d'accepter tout ce qu'on leur fait. Il est temps qu'on comprenne que Dieu a fait de nous une puissance mondiale, c'est nous qui le refusons. Béchir Ben Yahmed de Jeune Afrique, il dit, on proclame les États-Unis d'Afrique lundi, mardi l'Afrique est le 4e pays du monde. 4e pays du monde. Avec le plus de richesses naturelles au monde, avec une jeunesse qui est la première ressource du monde. Pourquoi nos dirigeants ne veulent pas être le 4e pays du monde? Pourquoi ils sont heureux d'être 100e, 150e, 137e? Pourquoi? Quelle est cette malédiction qui est dans le leadership africain pour faire qu'ils voient l'Afrique très petitement, alors que l'Afrique est grande? L'Afrique est un don de Dieu. Dieu aime l'Afrique. Est-ce que les Africains aiment l'Afrique? C'est ça la question. Merci. Merci. Thank you, Honorable. If you want to summarize it in English in 5 minutes, yes, I can do it. 5 minutes more. 5 minutes. Okay. Okay. Give me the mic. All right. To my brothers who don't speak French or Wolof, I would like to greet you first. We are meeting here in a great occasion, celebrating the great thoughts of Maulana Sheikh Ibrahima Niass, who is a great African leader, not only religious leader, but a Pan-Africanist leader. I'm so proud every time I fly somewhere and travel Africa to meet brothers from Nigeria, brothers and sisters from Nigeria, from Ghana, from Central African Republic, from Chad, from Cameroon, from Sudan, telling me, you know what, my ultimate religious reference is Sheikh Ibrahima Niass. I'm proud to hear that. And then I was saying that usually when we talk about Pan-Africanism, we think of Kwame Nkrumah, we think of Cheikh Anta Diop, we think of Marcus Garvey. It is high time for us to add Sheikh Ibrahima Niass because of what he did for Africa. He was one of the best friends of Kwame Nkrumah, one of the best friends of Gamal Abdel Nasser. He was a friend of Mohammed V, who called the Casablanca group in 1961. So what I'm trying to say is, it is high time for us to realize that we are 1.4 billion human beings. It's a blessing from God. It is high time for Africa to have a permanent seat at the United Nations with a veto right. Why aren't we having that veto right? Because it's like jealousy between African countries. They're saying, who is going to lead Africa? Who is going to sit there for Africa? My suggestion is that for Nigeria, Nigeria is like the #1 demographic power of the continent, the #1 economic power of the continent.
Why can't we trust Nigeria to represent Africa at the United Nations with a permanent seat and a veto right? I believe also that terrorism has killed 40,000 Nigerian citizens, 40,000 from 2009 to 2022. What is our problem? Why aren't we building an African army, a regional African army to go fight Boko Haram, to go fight the Islamic State, to go fight Al-Qaeda, to go fight those people? Those people have their own plan. They came to take their share of Africa, like Europeans, Americans, Chinese, Indians. They came to take their share. Africa is not for sale. Africa is not for sale. Africa belongs to Africans. So I was saying that we need a United States of Africa. At the continental level, according to Nkrumah's vision, if we cannot have it, at least let's have ECOWAS become a United States of West African countries. And it is absolutely doable because ECOWAS has failed the African people. ECOWAS can no longer move in the right direction. ECOWAS cannot take care of military coups in our region. And the jihadists, the so-called jihadists, actually the terrorist, extremist, violent organizations are destroying our countries, destroying our society. So brothers and sisters from Nigeria, from Ghana, from Sierra Leone, from Liberia, from the Gambia, why can't we unite? Why can't we be the United States of West Africa and invite the rest of the continent to also build like regional unity organizations? It is high time we can do it. God loves Africa. The issue is to know if Africans love Africa too. Thank you.